Yamudu am fu deug amul Yamudu am fu deug amul Chipil wéru ko lañ ni di chakal monsieur Chingom bi ni ci wéru koor bi père jëla jëf ci conseil yow it nak père jëma la fexé bok ci ñi nga xamni moy magu yalla yeey deug adna musul ya ngi non avance rek avance rek li dar fay ko ndax man dal dama bëggoon kuma jappalé ci sama farata julli ak farata japp ak farata sangu set waye char yoy non man char yoy dafa mu ne ci alcorane dafa sori char yoy farata char gu sori na laaj nga lu sori ki maîtriser na ko sax char yoy te man sama kamil ba la xamatul fan la fete au juste lo tek ñu déplacer ko lo tek ñu déplacer ko lo tek ñu déplacer ko han sama kamil bi fi la ko tegon ni ndax ti yoy yep farata yoy yep ñu ngi ci han ni sa non j'ai tout attendu deug na lepp quoi mais tu sais soxna si problème julli il faut nga xol est-ce que tu es en bonne santé sa articulation affaire demain non n'est-ce pas ndox bi il faut mu propre hein d'abord bi jogé ci lettre de guerre bi dafa am calcaire fi ngeen koy def satala bi ngeen def eau de javel pour mu set han té am nañu xam dañu julli sari tar suma voisin bi kéro dem nañu à la mosquée waji taxé ay 30 minutes nit ñi dañu mujju di mir ñu tek seen jeu ci souf nga am problème beut da nga am problème tu sais donc julli dafa bari ki han n'est-ce pas en science donc koy jang oui c'est ça oui science la deug la lepp lu muy wax rek science la lay ko ma ci jappale won ma jël de wa man ci nak charu bobu mom char bobu dama ko maîtriser wul wa maîtriser han lan ngay maîtriser kay kay yow yalla la indi ndax te ki ni da am char yu muy laccé charu faratay njap charu faratay julli charu faratay sangu set faratay sangu set ñet charu yoy bëggoon kuma ci dimbalal ah li nga laaj ni bari na kilifa yi ne ci biir kër yi duñ ko laaj te yent bee ko wax utlubul ilmi walaw bi siin sakku xam-xam jar na dem ba siin kon nii nga def dafa am solo ndax njàpp julli kenn ku ne war nga koo laaj ci sa diine dëgg la njàpp farata yi juróom-ñaar la xam naa sax wax yëpp du fi xaj waaye des na ko tënk ndax gannaaw boo yéene ba nag mooy ba njëkk fas yéene selmu ba ngay selmu maanaam sa kanam gii farata la raxas ba ci sa conte yi fii farata la masaa ba alee ba farata la rax ca dolli nga duggaat ci julli lu jar a laaj julli gannaaw ba nga yéene ba noppi kàbbar gu njëkk gi kàbbaru arman farata la fatiha farata la ak taxaw ba ngay taxaw di ko jàng sëgg bi ngay sëgg jàpp sa yaari biti woom ak sigg ba yépp farata la sëgg ba ngay sëgg ci suuf maanaam sujjóot ak siggiwaat ba toog lépp farata la yaa ngi déglu de farata la soxna si xadis ba dani طلب العلم فريدة على كل مسلم ومسلمة سكو خم خم ورنا بيب جلد بغور اك بيب جلد بجيجين لانك بوي دم دي سكو جي خم خم ملاحكة داني تلل سيني لاف دي لا خجل غي جل وينك دي لا نيانال بابا غي وانيو ياهي يو نك يد سبب جتنا كوكو كانا يو كوكو كانا نخ كليفة واو اللت ننن كولاج نو سامون سنجبون كلكم راعي وكل راع مفعول عن رعيته nga bëgg a taxaw ni yow alif fanaan lu ci sa bopp toroox nga ak yàkk la topp
soxna si na jërëjëf kontaan na man kay maa war a wax jërëjëf jërëjëf sant naa leen gërëm naa leen jërëjëf maa ngay def jërëjëf sama xol bi seet na buy jërëjëf tu m'as toussé tu m'as hu nekhul ba nekhul waaye jàng war na ma de ndaxte jàng du wees war naa dem jàngi jàngaat xam si ma